وجهت وجهي لمن لديا وبدا لي لوالدي وجهت وجهي لمن لديا وبدا لي لوالدي bu jigéen tolloo ci ab diggante yëg ni ëmb na xeeti kaaraange yi nga xam ne manes na ko caa def ak xeeti ñaan yi nga xam ne manes na ko ca bi mu ci njëkk wax nag mooy bu yëgee ne jigéen ji toll na diggante te am na yetti weer mu fexe ba jàng turi gaa yu baax yi nga xam ne ñëpp Abdullahi leen tudd mu fexe ba jàng seen tur yi tifli ko ca biirut jigéen joojee ëmb kon bu amee doom góor lay doon te boroom xam-xam lay doon te du dem mukk sawara ñoom ñëpp Abdullahi leen tudd dàkkintal yi rek moo wute ku njëkk ki Abdullah ibnu Omar la ku ñaareel ki Abdullah ibnu Mas'ud Abdullah ibnu Zubayr ku ñetteel bi Abdullah ibnu Salaam Abdullah ibnu Zayd Abdullah ibnu Ummi Maktum وجهت